mbokk yi dalee nag jàmm si seen xibaar météo ay taw yu ànd ak dënnu mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg si bët saalum réew mi ak si diwaan yi nekk si digg réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mu ngi koy firndeel mu ngi wan ay ndiir yu ànd ak dënnu ndiir yooyee nag dinañ ko xaarandi si penku réew mi wàlliyaan si ba si bët saalum bi yéeg tuuti si digg réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ay taw lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou Tamba taw yooyee nag dina ànd ak dënnu waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi foofee ay taw yu yëmma lañ fay xaarandi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Linguère dem ba Podor foofee ay ndiir lañ fay gën a nemmeeku tàngooru guddi si nag tàngoor si yëmma lay doon ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak ñaar lu ko dalee Tamba dem Kédougou lu des si réew mi nag si bët Saalum dem ba si digg réew mi tàngoor si dina jóge si 20 degré ak ñett dem ba 20 degré ak juróom si diwaan yi nekk Ndakaaru Mbuur bu ñu yéegee si digg bi tam foofu tamit tàngoor si dina jóge si 20 degré ak ñett dem ba 20 degré ak juróom 20 degré ak juróom benn mooy doon tàngoor bu gën a fës gën a tar te dinañ ko xaarandi foofee sa Ndar dem ba Podor bu ñu duggee nag ëllëg sa talaata ja dinañ gis ni taw ji dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou Tamba foofee tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu bu ñu yéegee si digg réew mi lu ko dalee Kaolack Fatick Mbour Kaffrine Diourbel ñëw ba Ndakaaru foofee ay taw yu yëmma yi lañ fay xaarandi waaye lu ko dalee Louga Linguère Matam Podor dem ba Ndar foofee ab tekkaaral lañ fay gën a nemmeeku tàngoor si nag tàngoor si yëmma lay doon ndax ñu ngi xaar 20 degré ak juróom-ñetti foofee sa Ndakaaru lu des si réew mi daal tàngoor si dina dugg si 30 degré dem ba 30 degré ak juróom-ñetti foofee ca Podor mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni taw ji dina fi desandi tey si guddi jëm ëllëg sa talaata ji si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi yéeg ba ci digg réew mi bàyyi lu des si réew mi nag maanaam diwaan yi nekk foofee sa bët gànnaar si ab tekkaaral lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam